waa asalaamaaleykum góor gi ginnaaw bi ñu la nuyoo ñu bàyyi la nga présenté sa bopp ak ñi lay seetaan. waaleykum salaam boy alaaji Suluxu Njaay la boy ñenn ñi daan ma woowee chou. ah bon chou nag père nag tey da nga sañse quoi ak sa rouge noir bi yaa ngi anticiper Saint-Valentin bi de. mais bien sûr boy tey dinaa leeral benn affaire ci bopp sénégalais yi parce que damay dégg xale yu jigéen yu bari di woowee seen jëkkër yi chou mais boy ñooñu dañoo war a fay droit d'auteur de boy gis nga man sama jabar dafa jonge soxna Numbe moom ma njëkk a woowee chou fii ci Sénégal yaa ñi ngay dégg yëpp ay copie collé la dañoo pirate. mais attends père yow foo teg loolu noonu ana preuve. waa boy léegi waxal nan laa tudd. Alaaji Suluxu Njaay. boy jarul ngay ngéwale di arab ba jal neel suluxu rek. waa kon suluxu nga tudd. boy suluxu nu mu commencé du chou. ah waaw wax nga dëgg de. voilà boy Ndumbe nag moo dagg suluxu bi naan ma chou léegi nag xale yu jigéen di ko toppandoo naan ay chou moo chou chupame chupet boy man ba may toll samay digg doole nekk jeune dama jantaloon rafet njool ci kaw bogos. ah bon mais kon père yow ak ni nga gàttee nii mosoon nga njool. waaw boy bul ma fen loo man sa baay laa lu ma wax rek neel waaw sama médecin nee na ñun suñu waa groupe sanguin noonu la ñu mel suñuy màgget dañuy gën a gàtt. mais boy waxal sa caméraman mu jël ma ay pause waay ndax ma am souvenir sama sañse bu nice bi.